laay leen la xanaa àdduna daa tukki xanaa àdduna daa tukki laay laaj xanaa àdduna daa tukki neen da coono waaw bàyyi Mame Mbaye Niang yow mënoo ñëw dimbali yow Mame Mbaye Niang mënoo ñëw dimbali ñun taluñu la waay yow bañu waay yow bàyyi Mame Mbaye Niang mi ku muy yab ak kanam nga xonq gi mel ni ku laal fël-fël bàyyi Mame Mbaye Niang mi ku muy yab mënoo ñëw dimbali ngir yàlla bàyyi Mame Mbaye Niang de xanaa da ngaa banque Mame Mbaye Niang daa banque de ay waay banque na nag man heure bu lambee poche yi fekk ci dara rek xel bi dem ci Ousmane Sonko bàyyi Mame Mbaye Niang nee naa la sa 200 millions yi xanaa yow mal xuloo jël basar ci ngoon buñ fa dajee xëy na bu yàlla attee bu fekkee Ousmane Sonko yoreel na la ko parce que Ousmane Sonko yoreelu la ko attey àdduna yi rek la la ko Ousmane Sonko yoreel ci waxi procureur ak juge te fii ne nii bu ngeen dégg-dëgg xanaa yemal xuloo jël basar te bu nee ba yemal xuloo jël basar Ousmane Sonko yaa koy dolli bu nee ba yemal xuloo jël basar Ousmane Sonko yaa koy dolli ndax xam naa yi nga am ci ay tiyaabalu néew la te di nga ko xëpp Ousmane Sonko rek politiciens yi kay yemal xiyaam moom xam naa ni dañuy amee ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko àq rek luñ liggéey bay bëgg a dee ci àdduna rek xëpp ko Ousmane Sonko seen i tiyaaba bëriwul te dañuy tooñ te yàlla nee na maanaam tey man boo ma tooñee damay jël sa jëf ju baax jox ki nga tooñ ndax foofu amul xaalis bàyyi Mame Mbaye Niang yaa ñu war a dolli yow yaa ñu war a dolli bàyyi Mame Mbaye Niang mi juge bi da koo nax nag yaa ñu war a dolli de damaa xamul ñaata nga ñu war a dolli waaye yaa ñu war a dolli de yoreel nga ñooy àq yu bari waay bàyyi Mame Mbaye Niang de ma ngay palpe ay compte Ousmane Sonko nag ci waxi kii nu koy waxatee sax ay waay wàtte naa de woy waay ngóor si waay olof njaay waxe olof njaay ma ngay palpe ay compte nee na yaay Ousmane Sonko da ko war a jox waaye Ousmane Sonko yorul lum la jox demal nga fori déem laa la wax demal ba mbataxun baye boo nga bàyyi pomme de terre de 200 millions boo ko soxlee di nga bàyyi pomme de terre ndax xam naa ne boo récolté benn toolu pomme de terre xëy na nga am 200 millions muy sonal nit ñi ak suñu fukk doo ko laal fukk sax bari na yoo xam mosul ndax Ousmane Sonko naan la fukk doo ko laal rek te dërëm ne fi lu tax Ousmane Sonko naan la fukk doo ko laal te dërëm ne fi ñaar dërëm ne fi mu naan la fukk doo ko laal fukk mën a jënd beurre fukk mën naa jënd beurre bi fukk bari na bu boobaa da sa mburu day niin fukk da ngay niinal sa mburu waaw wala nga mën cee xorom sa ceeb dërëm doo ko laal laa lay wax nii bàyyi boo nga tari suratul waaye yow suratul fi daaw bu dee mën nga ko sax yow xam naa ni bàyyi boo nga tari suratul lëre moo tootoo de xam naa sóora boobu xamoo ko mi ngi ci téere bi nag daa làqu rek alxataaja warga man saada xulu xaada far mi mun si lal pp radiyallahu bay boo nga tari ko te sël moo ko doxantu ji de bu fekkee mën naa ne ay yi borom xam-xam yi xamuñu ko de mi ngi ci biir nag waaye daa làqu ngay layam naan samay 200 millions fukk doo ko laal laa la wax dimbali ñu nag bàyyi Mame Mbaye Niang may ñu jàmm waay na nga def ak coono ñaa mbaa kenn yëpp la bàyyi Mame Mbaye Niang yoruñu xaar dana yoru noo banque rek bi neexul mu ñaan Mame Mbaye Niang bëgg lu yomb rek mu laalee poos yi wala saako ceeb bi jeexagu ne xaaral ma gëlfe ba xam dinaa yëngal Ousmane Sonko yow lu lay jox wala nga toog muy layam bi naan sama 200 millions yi loo xamante ne gisé la ko dig di te bu doon am na sax lépp fa la joxe tàbbi ngeen ndax Ousmane Sonko booba ak léegi yéen a ko téye nit moom ni mu lay yorele ñu jàpp ko tëj ko ba pare muy fayaat bor bi yaa ñu war a doole de da ngaa xamul rek da ngaa comprendre rek de